alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn bun war a jaam bu dul moom noo ngi balu aq ñëpp te di leen bal aq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñuy jéggal ñun ñëpp noo ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi muy weeru safar di weer woo xam ne xew-xew bu rëy bu mag am na ko ci yoonu murit muy génnuk sëñ Tuuba dem liggéey li borom bi subhanahu wa taala ci tumuraankeem gu mett googu ma waral sunu xutba tey bokk yi ñu jëmale ko ci adduna këru nattu la ak examen addunya hiya daaru bala'in wa ixtibaarin adduna bokk yi këru nattu la ak examen doomu aadama bi moo tax suñu borom wax ci alquran ci suratul mulk bi mu ne alladi xalaqa al mawta wal xayaat li mu wax mooy li yabluwakum ayyukumu ahsanu amala yàlla nee na maa bind dund ak dee maa bind dund ak dee indi leen ci àdduna ba tey man suñu borom waaye li tax ma indi leen ci àdduna mooy nattu leen teg ci yéen ay musiba ak i balaa ngir xool ba xam kan moo gën a rafet ci yéen jëf loolu nag jaam bu ci nekk war koo sóoraale ci sa dund moo tax bokk yi àdduna ji ñu nekk di dund këru balaa la këru nattu la këru coono la waaye du këru nooflaay kenn mënu cee mucc nag ci balaa yeeg coono yeeg métti yi amul kenn ku ci mën a mucc la faqir wala gani ki ñàkk ak ki am ñoo ci yem ki am kattan ak ki néew kattan ñoo ci yem attakat bi ak kami atta ñoo ci yem jullit bi aji gëm ji yàlla ak yéefar bi ñoo ci yem ñoom ñooñu ma tudd ñépp kenn ku ci nekk balaa wala natt bu mat suñu borom dana ko teg ci sa kaw balaa yooyu nag bokk yi ak natt yooyu ak tartar yu métti yooyu nga xam ne léegi-léegi nit da koy jonkante ci àdduna bu fekkee ne ab yéefar la ko yàlla teg mbugalam mu mett la ci moom ak yar fii ci àdduna balaa àllaaxira di ñëw yéefar bi moom bu fekkee ne suñu borom da koo teg ay natt teg ko ay balaa uqubatun wa adab la maanaam mbugal mu ko suñu borom di def la mu wan fii ci àdduna ci àllaaxira ñëwagul moo tax suñu borom wax ne wala nudiqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbar al adabu al adna mooy mbugalum àdduna bi waaye ñoom yéefar yi azabul akbar ëllëg lay doon kon nag loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama bi bu fekkee ne nag balaa wala musiba dafa dal ab jullit boo xam ne da daan mooy yàlla dafa nekk rek topp ba kanam lu ko neex mu def loolee lam koy jural mooy bu ko suñu borom tegee am natt bu métti yàlla teg ko moo xam natt ba nu mu mën a demee ci boppam li waral suñu borom teg ko ngir mu dellu siwaat ci ak njub te tuubal yàlla bu dee jullit boo xam ne dafa topp bakkanam rek lu ko neex nekk ci mooy yàlla guddeeg bëccëg def lu xaraam dunde lu xaraam ak yu mel noonu ba yàlla xëy indim nattu ca biir ca kaw jullit boobu la waral suñu borom teg ko weesuwut mooy mu seetaatam am xelam wëlbatiku jëm ci njub ak tuub ngir loola dañ ci moom bu dee ab jullit noonu lay mel ci moom waaye bu dee koo xam ne nag mu'min saalih la mooy ku gëm yàlla ba noppi sellal lool tegu ci yoon suñu borom teg ko ay nattu teg ko ay coona loolu bàkkaar yu ko suñu borom di sëppil ëllëg la ak daraja ju mu koy yëkkatil bu yowmal xiyaamati akbar léeg-léeg nga gis ku sell ku baax ëppi problème ci àdduna bi ëppi nattu lu ne yàlla di ko teg lakk na këram yàq na alam rey nay doomam nangam suñu borom mi ngi seet rek fii fan la gëmam toll loolee nga suñu borom di teg nag su boobaa na xam ne yàlla da ko ci sippil ay ñaawteefam ki bàkkaar soo ëllëgee mu yëkkatil ko daraja joo xam ne kenn du ko fa am ëllëg yowmal xiyaamati akbar loolu moom la sëñ Musaa Ka waxoon de nattub jullit da yokk ay maqaamaam baa mu koy sippil ay ñaawteefam bisub qiyaama loolu mooy nattub jullit ca
wàllu yu boo gis ci kaw suuf lam am ba nit ñi di ko topp du tëdd nelaw dong moo ko mayoon lam am ba taxit ñëpp di ko tudd tartara ki métti rek ci la ko amee na too di kerkeraanil awliya ku weddi laajal xayrul anbiya kon loolu buñ ci bàyyee xel xam ne kon adduna ji ñu nekk bokk yi du kër gu nooflaay kër gu yàlla di nattoo doomu aadama bi la moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéem naa aji gëm joo xam ne saa yu ko suñ borom tegee jàppandal lu jàppandi mu sant yàlla waaye saa yu ko teg suñ borom tegee aw lor mu muñ nee na jullit bu aji gëm jooju ku ma yéem la ku ma yéem la ndax ab jullit su ko suñ borom tegee ay yomb mu sant yàlla yàlla teg ko ay nattu ay jafe-jafe ay lor mu muñ ko jullit boobu bu ëllëgee ay maqaama dong la ko suñu borom subhanahu wa taala di jox ma waral xadis bi nga xam ne yonent bi sansa wax na ko ne su ngeen gisee yàlla jox nit ki àdduna ak li ci biir ca kaka yàlla jox mooy rek la nekk ci àdduna bi yàlla jox ko alal ju dul jeex kër yu dul jeex dégg nga xam ne yëgut coonay àdduna ne su boobaa jàpp leen ne loolu istidraaj la ak jay la ci moom xanaa ko kon tubaab yi nga xam ne lu ne am nan ko lu ne am nan ko ca gëmuñu yàlla ca ñu ci bari ña ngay dëkk leneen ak leneen ba boobaa jàpp leen istidraaj ja jullit bi nga xam ne tamit lu ne am na ko yàlla jox ko lu ne waaye mu ne ci àdduna topp bakkanam rek lu ko neex nekk loolu istidraaj la joo xam ne jullit bi ak ki nga xam ne tamit yàlla daf ko koo defal war naa setantal am xelam moo tax suñu borom wax ne falama nasu ma dhukiru bi bis ban fàttee la leen yàlla digaloon ban fàttee bàyyi la leen yàlla digaloon nekk ci seen bopp nekk ci seen bakkam nga xam ne la leen yàlla digaloon dañ ko bàyyi teg fële lam leen jural ëllëg mooy mbugal am mbugal képp lay leen di jug ak i naqar falama nasu ma dhukiru fataxna alayhim abwaaba kulla shay'in hatta ida farihu bima utu aqasnaahum baxtatan fa ida hum nag mublisuun kon jullit bi nay bàyyi xel loolu bokk yi musiba ak balaa doomu aadama rek la ko yàlla ji teg nan dem ci yonante yi ma doon tudd léegi ci xutba bi yonante yàlla aadama bi ko suñ borom jëlee def ko dugal ko àjjana na ko garab gii bu ko laal seytaane man ko ba mu laal garab ga ñu génne ko garab ga ñu génne ko àjjana indi ko ci àdduna nattu gënte rey loolu yonte yàlla adama yonte yàlla Nuux xam ngeen ne jur sa doom ba noppi ñëwee la juróo ko te yaa ko jur bi yonte yàlla Nuux yettee gaal gi woote na ñëw leen dugg doom ji bañ te xam ngeen doom li mu tax ci xol bokk yi Nuux am na ko naqari lool suñ borom na ko laysa min ibnik bokkul ci say doom bokkul ci sa njaboot ngir dégg ci ndigal gam dégg ci ndigal lu mujje lab kon loolu nattu la ci moom te moo jur doom ji waaye gis nga dégg di ndigali doom ja ak ñàkk a topp waxi baayam tax na suñ borom na ko juróo ko yow noonu donte Nuux bëgg na ko lool waaye gis nga nattu ba ko ci yàlla teg yonent yàlla Nuux kon loolu ban la ci am nattoom ñu dem ci yonent yàlla Muusa koo xam ne réew mi nga juddoo génn nañ la fi lu toll fukki at nga ne ci ay coono ne ci ay métit lu mat fukki at kooku kon am na natt bu ko suñu borom subhanahu wa taala teg boo demee ci yonent yàlla Yuusuf bokk yi ku seetaan film moom rek léeg-léegi sa xol day tooy ngir métti yi ak natt yi ak liñ koy teg moom yonent yàlla Yuusuf natt nañ ko ci ab deram tuumaal ko ne ko jabari buur bii da nga ko doon sàkku waaye gis ngeen suñu borom subhanahu wa taala ku mu bëgg a setal rek nam lay setalee tiflu xale boo xam ne bokk yi ci nàmp la toll ñu Muusaa ne indil leen ma xale bi mooy sama seede ba xale bi dikkee yàlla waxloo xale bi mu setal yonent yàlla Yuusuf laa bëgg wax
mu setal yonent yàlla Yuusuf ci kalaam fasih ne xool leen bu fekkee ne mbubb mu Yuusufa mi ci kanam la xotti ko kon moo doon sàkku ndaw si waaye bu fekkee ne mbubbam Yuusufa mi ci gannaaw la xotti ko kon ndaw si moo ko doon sàkku ñu xool mbubb ma xotti ko ca gannaaw ñu xam ne ndaw si moo doon sàkku Yuusuf natt bu méttee ngoog teewul ñu jël ko tëj ko ci koso bi ay at soog koy génne mu soog di yilif Misra bokk yi lu gën a metti loolu lu gën a mettit nga ànd ak say doom yi baa ñu dem ba ca àll ba iñaana la soxora la jël la tàbbal la ci teen dem bàyyi lef dem na sa baay tilli ga lekk na ko nit ja ak ndigg jaar fa génne ko yóbbu dem jaay ko nga am ay ati at gisoo say bokk nga nekk ba jëmmi jamono yàlla dimbale la nga doon buuru Misra say doom yi baay yëpp ñëw nga fàtte coono baag metti la jël leen taf si seen bopp bokk yi xool leen natt boobu xool leen tamit mbaax googu kon lu ci bari am njàngal ji la yonte yàlla Yuusufa jaar na foofu bokk yi ñu xoolit Ibrahim bokk yi doom ni mu neexee nga jur ko tëdd guddi su borom ne na boo xëyee rey ko lu ko gën a métti ca yow dund nga ba daani koy waaj a màggat su borom soog la wër sëgale doom nga tëdd guddi yàlla ne la boo xëyee reyal sa doom jii ñu wax Ismaayil nga naa faawu ma def ko de waaye soxna su baaxit lu am solo la doom ji tamit diisoo gim diisoog baay bi mu ne ko yaa abati if'al ma tu'mar li la yàlla digal def ko satajiduni insha allah min as-sabirin yàlla la ko digal ne la nga rey ma man Ismaayila dafa li la yàlla digal dafa li la yàlla digal waaye nag soo demee ba di ma rendi takkal samay bët ngir sama waajur bu jigéen ak yërmande ga ci am xoolal ko suñu borom wattale xarum Tabaski ñu di ko rey kooku amoon am natt waaye nag xayrul xalq ke gën ci mbindeef yi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk yi kooku ku ko ëppi natt ci kaw suuf amut Makka gi nga juddoo ñu génn la fi yóbbu la ci beneen réew Taif ñu lay sànni xeer di la sànni doj ba sa dara di génn nga mënoon a bàyyi dara ji toq nga di ko dakkandu si ay kaala ngir xam nga ne bu toqee rek lu bari mën na al nga dem ba jëmmi jamono ña la doon def yooyu yëpp nga ne leen jéggal naa leen intaliqu yéen ñëpp dem leen yéen ñëpp jéggal naa leen borom xol bu baax rek moo ko man yonente bi lim daj ci kaw suuf ci ay natt ak i coona ca ña ko doon teg lépp danoo mujj yàlla mu jéggal leen ñoom ñëpp moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu lañuy doyee doomu aadama loolu mooy kilifa mbokk yi kon nattu àdduna ba mu fees ba mu jeex mbokk yi xam ngeen ne nattu la xool leen sayyidatu Aïcha njaalo gi ñu ko tuumaal Seydina Bakar mi baayam merca yonante bi nga xam ne mooy borom këram merca mu dem ba xat ci dëkk bi mu nekk suñ borom indi aaya setal ko mbokk yi kon tuuma yàgg na fi tuumal la loo defut aka fee yàgg ku koy bañ ci àdduna nag bay ba nga faatu te dee rek faw moom nit ki balaa am ay maqaamaake daraja danañ ko tuumaal wax ko lu bon wax ko lu naqari mu di ko muñ ñii ma wax ñëpp kenn mucc Aysa mii soxna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te tuumaal nañ ko ak njaalo gi ñu ko tuumaal bokk yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom Seydina Abubakar ñëpp am nañu ci bari ba jàppoon na dëgg la mais alxuraan dëgg andi hadisul ifki dara koy setal kon kun tuumaal fexeel bari lan lay tuumaal du bañ a dëgg ci yow bu nekkul dëgg rek bul mer bul tiit loolu la waay waxal muñal ginnaaw ñu baax ñi leen ko defal bokk yi kon nattu adduna mënut a ñàkk loolu nag lépp ne bu ko yàlla def mooy ixtibaar la xool ba xam yow fu sa gëm toll ak say melokaan boo jógee ci ñooñu ma tudd demal ci saxaaba yi lu ne daj nañ ko ci diggante me kufaar yi lu ne dañ nañ ko ci ngir lan ngir taxawal lislaam waaye boo jógee ci ñoom ñooñee gaañe baax ñi ñëw gannaaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam kan moo leen ëppoon ay natt Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Malik Maam Abdoulaye Niass dégg nga Cheikh Ahmad Fouti Tall ak ñeneen ku leen ëppoon ay natt luñ doon xeex injustice képp la doon xeex mooy lan lim fi fekk na dëppoowut ak l'islam ñu bëgg fee jële loolu indi l'islam ji weex tar ñu ne leen du ngeen ko fi jële moo tax ku fi mës a dikk xeex benn système sàkkal nañ la pexe système bu baaxul ku ko mën sama ñëw indi ko fii ci di ko xeex sàkkal nañ la pexe bu dee ci wàllu politique xoolal Mamadou Dia
xoolal ñeneen ak ñeneen ak ñeneen xoolal si Anta Diop système man fekkoon dara baaxut ñu ne système bi dañ ko fi jëlee ñu faagaagal leen moo waral politique sain yii ne ci jamono jii système bii fi nekk buñ ko fi bëggee jëlee rey leen faagaagal leen moo gën a yomb ci ñu jële ko fi moo fi gën a yomb parce que loolu lépp fa am Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci réew mii Maam Alaaji Maalik ñëw ci réew mii lan fi fekkoon ñu ko daan def dëppoo wut ak diine loolu dong lan fi bëggoon a jëlee xoola coono yin daj kenn xamul nu mu toll kon Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bokk yi bisam bi ñu jublu si ay natt ak i coono rek moo ko may fii la dugg xalwatu ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Xudoos yonante bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko fa ak ahlu badar mu ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñii ñooñu mu ne ko ñii ñooñ mu ahlu badar mu ne ko ca ñee laa bëgg a bokk mu ne ko defal ndànk ñu bari feeñu naa leen nii ma la feeñoo ñu laaj lii nga laaj ba leen joxee loola ci boppam dana mujj échec mënuñoo dem mu ne ko duma ñooño duñu man mu ne ko ci ñi laa bëgg bokk rek yonante bi ne ko inna dhalika bay'un min ad-dima wa anwa'un min al-bala hal man yasbiru alayha li taxamee lii yow Ahmadou Bamba mooy benn tour deret jël jaasi na ci toog islam te loolu faat na mu ne ko ak ban mu ne ko nga nangu suñ boroom teg la ay nattu nga muñ ko mu ne ko neen suñ boroom sàkk ma bakkan bi ba xam lu mu attan lu mu attanul waaye moom mi ko sàkk xam li mu attan lu mu attanul lu mu ma teg danaa ko tegoo lu mu ma teg rek danaa ko tegoo yonente bi ne ko baax na foofu la njëkk a gis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca la ko sartee tàmbale nag bokk yi sartee foofu la njëkk a tàmbale dootoo tëdd ci lal di nelaw mun a nangu naa dootoo dox di gees mun a nangu naa sa nijaay ju ñu wax sëriñ bu soobee mi ngi dund li fekk mi ngi fi tukki bi di tàmbali mu ne baa nangu naa dégg nga dootoo dox di sànni say loxo nii nit ñuy def wicc mu ne nangu naa ngam Sëñ Tuubaa mosandoo daan tekk dawul sa wicc ay loxoom yooyu yëpp mu nangu ko ngir lan ngir bëgg lislaam taxaw ñu ne ka ak lan mu ne kon li ma fas yéene mooy haajartu min duuri wal bunyaan li xidmatil muxtaar lil jinaan fas yéene maa génn samay kër ak samay tabax samay njënd yëpp ngir liggéey ji rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi fi njaboot gi dem loolee la ko xamay bokk yi ay natt ak i coona dugal la ci teen dugal la ci puur gasum pax def lu nekk dikk nga muñ ngir lan ngir bëgg l'islam la taxaw l'islam di jooy di yëkkat ba génn gàddaay ci saw jant fépp mel na làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jili ne maay sax fi kulla jili maay xaadimu rasul fi Soudan maay ram mu xarnu bi ani niiraan loolu ko taxoon a jóg kon bis la boo xam ne bokk yi du bis bu ñuy lekk ka naan rek donte ci la bokk waaye nag nan fàttaliku la ko may bis ba bu ñu ko fàttalikoo kenn ku ci nekk da nga ci def sa fulla ak sa jom sababu ghaybatiya anna allaha arada an anaala minhu jaa shafian li xawmi xaadiman fi dawmi shafian li xawmi mooy ku ma yaakaar ba léegi ma ràmm la xaadiman fi dawmi mooy ma nekk xidmatan li rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sart yëpp mu nangu dem liggéey li boromam waaye bu nu amee jom ak ngor mën koo njukkal ku am jom am ngor mën a njukkal Seyxul Xadim waaye ku am jomin am ngor teg sa tànk fu Seyxul Xadim nekk ku am jom am ngor doom taalibi Sëñ Tuubaa lépp lu dul diine waruñu la caa gis caaxaan waruñu ci gaa am fa waruñu caa gis la taxawal diine mu xeex ko ba toll fi mu toll da ngaa war a fas yéene lépp luy taqal yoon wi sax waruñu ko gis ci jëmm waaye doon ab taalibi di murid saadiq bokk Cheikh Ahmadou Bamba bu ne am murid na cam ku am murid da koy méttandiku yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin